mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum alhima maa ngi nuyu ñëpp nuyu sëñ Malick may fekk ci buntu bi bu baax a baax di ñaata ak sëriñ Abdou moom ak sëriñ Prince Ndiaye ak sëriñ Daymaan sëriñ Cuun di nuyu baax doomu Palestine sopp na bi sant yàlla sëriñ Ibrahima Diouf di nuyu bu baax ba tey ñëpp rek ñoo ngi leen nuyu bu ñu limee dañuy juum di nuyu ba tey sëriñ nu mu tudd waaye sëriñ Habib ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax sëriñ Moustapha Touré sëriñ Mbacke Lo Xasaayit ñoo ngi nuyu ak sëriñ Abdul Ahad Diop ak sëriñ Xaadim Jaw ñëpp ñoo leen siyaare bu baax bàyyiwuñ kenn waaw ñëpp rek ñoo ngi nuyu bu baax a baax di ñaanal tawfiq di xam ne xibaar bi ministère bi yor wàllu wér-gu-yaram fële ca Syrie moo xam ne limum ñi faatu yokku nañ ci ginnaaw ay wiise yoo xam ne ay groupe yoo xam ne alxaarija anil qaanuun mooy ay groupe yoo xam ne tënkuun ci loi waaye dañoo génn yoon mooy tënkuun ci loi bi daal ñoom ñoo amal loolu jëmee ko ci ay civil nag ñi ca faatu na lañ wax ne yokku na te force bi yor wàllu sécurité bi ci asrafiya saxnaaya àgg na ci 11 neen daal lim ba àgg na ci 11 mi ngi noonu daal xibaar bi asalaamaaleykum alhima ministre bu Pakistan mooy avertir di wattandikuloo frappe militaire boo xam bu Inde frappe militaire boo xam ne Inde dana ko amal nee nañ nag mën naa am mu am ci biir 24 ba 36 ci ay waxtu waaw moom daal mën naa am muxtamila mën naa am mu am ci biir 24 heures ba 36 ci ay waxtu loolu daal la xam ne kon nag mu ngi avertise ne frappe militaire bu Hind mën naa am ci seen réew moomu ministre bi wala information ci Pakistan jaxatallahu taala nee na Pakistan ci boppam am na ay information yoo xam ne information renseignement la yoo xam ne day confirmer wala day dëgëral loolu ñu koy wax ci tubaab fiable mooy mawsuqun biha ay information de renseignement yu fiable yoo xam ne daal dana mi ngi informé ne Hind ci boppam lii yéenam mooy lancer ay frappe militaire ci biir 24 ba 36 ci waxtu yi di ñëw ba tey yokk na ci ne bépp agression boo xam ne am na rek ñoom dana am lu koy tontu daal dana am réponse ba tey Hind moom moo assumé moo yenu responsable boobu ci bépp à propos de conséquences désastreuses loolu la nga xam ne kon nag ci zone boobu ñu ne kon nag bépp agression boo xam ne am na rek sa yuqaabilu bi raddin xaasimin dana am réponse bu saf daal te lu am tamit responsabilité bépp Hind la ci lépp loo xam ne ci zone bi kon nee na wa yati haasa fi lwaqti alladi tatasaadu fihi atawaturaat bayna dawlatayni neen lii nag mi ngi amee ci waxtu wi nga xam ne mbir mi ngi gën a jóg daal mi ngi escalade mooy mi ngi yokk mooy tension bi mi ngi gën a yokk ci diggante ñaari réew yi muy réewum Hind ak Pakistan ci ginnaaw boo xamee Hind daa wax ne am na ay élément pakistanais yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw attaque bii nga xam ne li ci faat toll na ci 26 ci ay nit yoo xam ne faatu nañ ci zone bi ñu zone touriste amena zone tourisme la du fi ñuy wax Kashmir al Hindi mi nga amoon ci 22 avril bii passé te mooy Nisyan al Jaari mooy 22 avril bii passé wala 22 avril bii ñu nekk rek 22 avril bii ñu nekk waaw mi ngi amoon ci 22 avril bii ñu nekk nii nga xam ne mi ngi bëgg a jeex nga xam ne tey jii la 30 mi nga amoon ci benn zone touristique ci Kashmir al Hindi léegi nag Islamabad moom dàq na loolu nee na amul benn rôle boo xam ne mi ngi am ci attaque boobu am ñu jëme ko ci neen lim ci gàttal daal mooy ñoom amuñ benn relation ak attaque boobu am
ñoom weddi nañ ko. Islamabad daal amul benn rôle boo xam ne suyee na ko ci ginnaaw attaque boobu am dàq na lu lépp te it wax na ne nañ amal ay enquête yu neutre enquête nañ amal ay enquête xool ba xam attaque boobu ñoom ñoo ko def wala defuñ ko te it na nekk enquête boo xam ne enquête bu neutre la boo xam ne boo xam ne daal day bañ a farak kenn daal def lii dëgg. kon nag mi ngi noonu ñoom seen diggante daal tension mi ngi gën a yokk waaye yàlla na yàlla def jàmm rek ginnaaw ba ñaar réew lañ yoo xam ne moom dañoo am nucléaire wax dëgg yàlla ñuy guerre ndax mer moom mën naa tax ba nit ki jëfandikoo lu mu bëgg doon jëfandikoo yàlla na yàlla amal jàmm ci seen diggante ci barke Alxuraan. asalaamaaleykum alhimma diggante Turquie ak Italie amal nañ benn accord boo xam ne accord li ñuy wax ci tubaab augmenter les échanges commerciaux mooy lu jëm ci wàllu commerce seen diggante ñoom ñaar ba mu àgg ci mooy day yokk daal ba àgg ci day augmenté wu ba àgg ci 40 milliards dollars waaw 40 milliards dollars te mooy daa wax ne lii objectif bi mu amal mooy lii objectifu lii daal mooy jëm ci yokk li ñuy wax essence commerciale jëm ci yokk essence commerciale bi dox ci diggante Turquie ak Italie ba mu àgg ci 40 milliards dollars waaw loolu mooy sunu objectif loolu la xam ne moom mii di président bu Turquie dama Rajab Tayyip Erdogan. asalaamaaleykum alhimma kii ngeen di gis mooy Abdullah al-Barghousi mooy prisonnier boobu nga xam ne jamono ji liñ koy teg ci biir kaso bi ñuy wax jalbon wala Israël xam nga jalbon yàlla na yàlla rëbb rek moom mi daal ñu ngi teg ci yaramam yi ay méttit yoo xam ne doy na waar ci biir kaso boobu ñuy wax jalbon Israël ñu ngi koy dóor yu tar ba mujj na boo xoolee yaram wi dañ ko muur ak li ñuy wax kadamaar mooy xeeti tërgën wala day mel ne xeeti tërgën daal day mel ne yaram wi day soppeeku yor beneen couleur day mel ne deret ji day nekk ci biir yaram wi ay xeeti tërgën ak yu mel noonu boo xoolee yaram wi noonu la mel ànd ak ñaari bët yi dafa mel ne dafa wallu ñaari bët yi dafa mel ne dafa néewi daal te it ay faaram tamit am nañu ci damm waaw ay faaram sax am nañu ci damm kon muy jëf ju ñaaw ci ab prisonnier ku ñu jàpp prisonnier rek xanaa prisonnier bu ñu jàppee ana droit international ana waa ONU ñi nga xam ne ñooy sàmm ak ñi nga xam ne ñooy sàmm ak yelleef doomu aadama damay Amnesty International ana lu ñuy jëriñ ci àdduna bi ndax prisonnier moom daa amul àq ku ñu jàpp ci prisonnier waaye di dóor di def yoo xam ne ñaaw na kenn du wax yàlla na yàlla rëbbu Israël ak ñi ànd ak moom ci loolu ñëpp rek. tey ñi nga gis ñuy xeex ñëpp ñu ëpp si ñoom xeexu xeet lañu xeex ñenn ñi alal lañu xeexal ñenn ñi daraja lañu xeexal tey boo xoolee mel ni Qaïda dafa toxoo ca Maghreb mooy ca ay Afghanistan ñëw Afrique du demeewul noonu mais tey Amadou Kouf bi mu ñëwee daf fekkoon diggante pël yi ak bambara yi amoon xeex loolu yàggoon ngeen ko dégg xeexu bambara yi ak pël yi léegi nag bi Amadou Kouf duggee indi xarakat Masina dafa pël yi dañoo topp ci ginnaaw Amadou Kouf ngir fay yu ji pël yu bari dugg si katibat Masina ànd ak Amadou Kouf fi mu toll daanaka pël yi ñoo téye jihaad di gisee fukki loxo ak ñaar katibat Masina foo ko dégg rek dee lay tekki fi mu toll nii ñoo téye jihaad di foofu donte sax ki jiite wilaaya bi fi mu toll nii nga xam ne Amadou Kouf moom fi mu toll nii ci masaayix yi la bokk ci àllu xale wala xaq di la bokk fi mu toll nii ku ñuy wax Abu Abdurahman al-Jazairi moo fa jiite ginnaaw boo xamante ni Abu Hind moo ko jiite woon ki ko jiite woon Libyen nañu Tulayhata Libi léegi dañoo jël Tulayhata Libi yóbbu ko seen frontière Burkina Faso mu jiite katiba Saraya Quds ñu jël Abdurahman al-Jazairi indi ko teg ko ci seen katibatu Masina mu dend ak mu nekk fa Malien yi ñu jël Abu Yusuf ñu jox ko firqa boobu moom la tuddee firqa classique yi nga xam ne moom xaraka yu def déplacement yi moom yooyu la féetoo mu Abu Yusuf léegi Qaïda boobu dafa ñëw fekk xeex am ci diggante pël yi ak bambara yi ñoom alaaji gàmmu ñoom ak ñu doon wooye daana ambassade mooy xawaay façade yi doon solo pël yi lool di rey léegi bi amoon ku fa ñëwee pël yooyu dañuy fayu ñu ànd yeeg Amadou Koufa boo demee Nigeria dégg nga tey kii Burkina Faso Ibrahima Malam Dicko moo fa sosoon xaraka bi mu koy sos abu kii mi moo ko boole woon ak Abu Musab mi nga xam ne moo jiite ki moo ko jiite boole ak Abul Fadl
mu jox boole ko benn Mauritanie bu ñu doon waxee Senghati boobu moo formé xeexkat yi ab Ibrahima Malam Dicko yi ngay dégg Burkina Faso fi mu toll bi ñu reyee Ibrahima Malam Dicko ci la ko Abou Jaafar jiite rakam ji mooy Ousmane Dicko moom nga gis keroog ci sortie bi ma dugaloon ko Pape di ko wax na xamee nga waa ji tam rango bal yu bari yi rek yor discours bi kooku noonu bi muy woote li muy wax dafa woo pëli ni leen nañ ñëw fay ko ji parce que attaque bii nii daf koy fayul pëli pourquoi waxul ni dañu fayul nit ñi rek mais affaire xeet moo am ci biir boo xoolee tey ñi Abul Fadl mais jiite xaraka bi xam nga moom Tuareg la ak ñi nga xamante si ñooy Sindine ak Talla Tuareg yi gis nga li ñuy jàppante ak Maliens yi ne ñoom nag ci lañ génne andi ñoom Bimbella mi nga xam ñoom dañuy xeex ngir démocratie lañu wax mais ñoom dañoo génn sosoon li ñuy wax ansaaru sariya boobu nag kataay bi nekkoon foofu yëpp ak firax yi nekkoon foofu ci lañ jaayante te ko nasa islamal muslimina ñu jaayante ak Abul Fadl moom nag Abul Fadl daal di jaayante ak Ayman Zawahiri moom ba ñu reyee Xosam Bel Ayman Zawahiri moom lañ fal bi ñu reyee Ayman Zawahiri fi ñu doon Sayful Xadri lañ fal Sayful Xadri moom mi ngi Iran léegi nag ñu jaayante moom daal di jaayante ak Akhundzada mi nga xam ne moo jiite xaraka bu Taliban fi mu toll mu amee moom ca Afghanistan léegi nag xaraka boobu noonu li ci ëpp fii nii fayandoo kase la xeexu xeet xeexu alal xeexu daraja am nañ xam-xam mënuñoo jariñu ci réew mi ñu kenn du fa amee jàmm léegi li ndaw si waxoon Erdogan dañu am jàmm ñu am jàmm wala ñu ñàkk jàmm nga ñàkk jàmm mais du hut ni xaraka la boo xam ne dafa jóg di xeex ngir diine wala xaraka la boo xam ne dafa jóg di xeex ngir fayu maam ngir défendre aw askan mais dafa jóg ngir fayu lenn li alal lañu xeexal ñenn ñi seen bopp lañu xeexal ñenn ñi rasu dimaag lañ am amul fenn fuñ jëm fu leen ñor foo xam ne xam nañ ko. ma Sidi ziar naa la alhamdulilah del vocal c'est vocal te bàyyi di ma tooñ ak bàyyi di tooñ sama gars yi li nga wax noonu li nga wax ci fin bi sax moom ci gën a yéem nag mooy information yooyu moom pour ñu def ko moom dina fi yomb yooyu moom buñ ko fi bëggoon a def dama jàpp ni sax du laaj dara loolu suñ ko fi bëggoon a def tey def ko fi ndax loolu maanaam dafa nekk mbir mu naqaree contrôler lool nit takku bomb dugg fii explosé nit ñu bari dee moom mu dee wala mu yoru oto def si ay bombam dem ba dugg si ab marché wàcc ko fa mu explosé te tamit mooy Sénégal mooy seen gëstu bi xaw ma gëstu la nga wax xaw ma mooy daal comme seetlu gi daal xam naa defewul noonu moom maanaam rek comme daal foo jaar am ñuy contrôler def nii mooy comme réew yi Europe yi mooy comme genre yooyu loolu moom amul Sénégal fii nii. beneen bi tamit ab base mooy comme li nga wax tamit noonu loolu moom dëgg la carrément ndax ñoom xaw ma sax nan la fi mën a amee base maanaam ñu naan loolu yomb de ñu ni quartier sangam wala koñ sangam wala boog dëkk sangam boo soo jàddee nangam ak nangam foofu Al-Qaïda moo ngi foofu jël na ko te foofu mu nekk fii si réewum Sénégal jàpp ma ni loolu dinañ ko gaaw a dégg te yàlla buñ ko dégg ndax yow sa gars yi ay kàccoor lañ fu ñu dugg moom yàq rek ñoom ak Israël benn lañ. li nga wax noonu tamit dama koy dàkka naa ko nga ni daaxee ci Al-Qaïda la déggee te Awa Sarha si ñoom la génnee tamit waaye man am na loo xam ne man jaaxal na ma yow la moo tax doo waxaale ni déclaré woon ñun dañoo déclaré woon ni génn nañ si ñoom ba set wicc laaleetun ak ñoom taxewoon ak ñoom la moo tax loolu dooñu ko waxal def nañ ko de. salaamaaleykum ziar naa leen xaaral ma defaat entraînement ci jàllale ay xibaar ba ma fàtte kon daal Iran am na benn waay boo xam ni daf koo teg àtteb dee kooku daal Iran atte na ni kooku dina ko faat li ko waral nag mooy daf doon liggéey ak waa Israël moom nag dafa nekkoon fële ca Iran dafa def daal mbirum espionnage jaasuus daal léegi nag Iran daf ko jàpp nee na dina ko faat waa ji nag su fekkee ca Israël Mossad la nekkoon mooy ñu yor seen service de renseignement yi foofu la doon liggéeyee benn prisonnier bi nga xam ne rek bokk na si ñi nga xam ne moom la Kataibul Qassam génne astafurlah moom la Kataibul Qassam jàpp daal moom yaayam daf ni daal maa ngi am yaakaar loolu ni Kataibul Qassam daañu publier benn vidéo pour confirmer ni sama doom deewul journaliste bu Palestine bi nga xam ne moom la Israël jàppoon Sami Aliyu moom daal fi mu toll nii dafa feebar trop léegi nag mi ngi ci hôpital yu kii Israël yi waaye nag teewul nee na altine ñoom talaata boog daañu ko àtte ñaari weer jàll na Israël tëj Gaza lekk duggul naan duggul garab duggul essence ak yëpp tous dugg fa depuis 2 mois ngi nii. fële ca réewum Soudan am nañu ni 11 ci ay civil faatu nañ ñeneen ñi déedéet ñu daal ni ay soldats lañ ñeneen ñi nee na ay soldats ñoo faatu ñeneen ñi nee na ay civil lañ waaye daal bilan de mort bi 11 personnes lañ yoo xam ne faatu nañ. fële ca réewum Suuriya am na 6 personnes tamit yoo xam ne faatu nañ ay nit yoo xam ne dañoo yor ay armes ñoo leen faat ñoom nag
ñin faat ay civil lañ. Achat Acheybani moom mooy yor ministère bi yor wàllum bitim réew fële sa Suuriya moom daal nee na mboolem rek koo xam ne dikk nga fii ci Syrie jàmm daal su fi amee nga bëgg ko fee jëlee yow daañu xeex ak yow ba jëlee la fi. Iran ak États-Unis le 3 mai mooy le 3 bii di dikk rek moom lañu war a waxtaanaat. ñetti yaaw daal ni faaw rek nit ñëpp ñu boole suñu doole pour mën a dund si jàmm ak salaam mu ni nag pour Israël mën a am jàmm daal faaw ñun ñu xeex mu ni nag xeex boobu mooy lii ñu nekk nii di ko def ndax lii rek mooy tax Israël mën am jàmm. Bilan des morts depuis le 7 octobre 2023 mooy 52 400 yoo xam ne faatu nañ ak 118 014 yoo xam ne dañoo blessé depuis le 7 octobre 2023. beneen bi mooy li waral changement na mooy lu wax ni maanaam infiltrate am nii koo xam ne dafay am si dëkk bi ñàkk jàmm maam ñàkk réew mi ñàkk am sécurité parce que boo xoolee tey xam nga 2001 la Amérique ñëwoon après xasatu man hasan daane si xukuma bi nekkoon Pakistan Afghanistan ak waa xaraka Taliban 2001 2002 2003 2004 bu ñëw daane si Saddam Hussein bi muy daane si Saddam Hussein 2003 2004 ci la Abu Musab ñëw ànd ak ñoom Abu Hamza al-Muhajir ak ñoom Abu Hamza al-Kurdi ñu sos fa tawhid wal jihad loolu 2004 Syrie mu ngi fa boobu jamono boobu frontière ak ñoom Koweït a ngi fa Saoudia ngi fa Iran ngi fa 2004 lañ fa ñëw 2004 2005 2006 ba 2007 ñu lay Abu Musab ñu fal Abu Omar 2007 2008 2009 ba 2010 ñu lay Abu Omar ñu fal Abu Bakar ba 2011 ci la événement Syrie yi am ci la Abu Omar doogo woo Abu Bakar lañ fal 2010 2011 événement Syrie yi am événement Syrie amee ci la woo Abu Mohamed Joulani mii day nekk président Syrie fekk booba day génn na ci kaso bi mu boole ko Abu Mari Qahtani ak ku ñu wax Jihad Xisa Seex jox leen ay ngànnaay jox leen benn somme ci xaalis ni leen nañ dem Syrie créé fa lu ñuy wax Nusra googu tey yàlla dogal na ñoo jiite Syrie tey li Pape di bañ a dégg man ngeen dal président bi nekk Syrie tey si Daesh la génn te Daesh ci Al-Qaïda la génn léegi li leen yóbbu Syrie mooy infiltration am nii moo fa am parce que Iran mu ngi fa dugg fi parce que Iran mu ngi maintenir te sécurité dëkkam ba léegi Saoudia yi fa mënuñ fa dugg parce que Saoudia mi ngi ko téye sécurité ba léegi ak yeneen dëkk kon yàlla dogalee ñun ñu am sécurité bu mel noonu ma dal googu di am ci biir réew mi yàlla mën naa dogal yu mel di am ak tamit xëccoo ci xeet yi ak sang yi tamit yàlla musal nañ ci ak tamit ma dundinu Sénégalais yi ñëpp bokk ndey bokk baay parce que fan yii ginnaaw maa ngi doon gis ci réseaux sociaux yu bare ay nit ñoo xam ne dañuy xëy rek ay pël di attaqué ay olof di attaqué ay pël doo xam sax ñii fan la jógee loolu tamit ñu si war a teey lañ parce que boo xoolee daanaka ñun Sénégal te mu loolu en tant que sénégalais boo xamante ni fii nga dëkk moo xam Haalpulaar nga moo xam leneen nga te moo loolu léegi bu ko ay ñaan nit de def war nañ xam exactement kii def lii fan la jógee bu dee ab bambara Guinée la pëlu Guinée la wala pëlu feneen dañ kaa war delloowaat ñu ko yow ma balaa Sénégal parce que ñun di xamuñ ko ñun Sénégal lañ fi xam mooy pël ak wolof bokk ndey ak baay pël ak joolaa bokk ndey ak baay dund si jàmm boo mun a si jàmmanteeg moom nga maandu si moom mais di dem ci réseaux sociaux di saagaay askan loolu lim ñuy indi mooy lii am Mali lim ñuy indi mooy Daesh dugg fi te ñun amuñ temps boobu en tout cas yàlla nañu yàlla gën a aar gën a sàmm mais man jàpp naa ni base Al-Qaïda fii ci Afrique moom ci Sénégal situation bi mayagul leen ko mais nag bu dee attaque moom mën naa am attaque moom du loo xamante si lu kenn mën a amal sikki parce que Amérique fi gën a am doole dañ koy attaqué France dañ koy attaqué du jóg Espagne ak dëkk yëpp la ñuy attaqué gis nga bi fin décembre bi Abu Hafsa dafay déclaration boobu ni na ngeen di attaqué ci fin décembre gis nga réew Europe yëpp daanaka la ñuy attaqué te ñooñu yëpp sécurité kon li ñu wooye ay xamale si bu jëriñ wala xamale yaani si bu mu farit wala ay xamale inximaasi yooyu wala intixaar yi yooyu moom ku ne mën na ko waaye en tout cas daal njort naa ni nii ñuy waxee naan def dugg biir Sénégal dafi baase wu situation bi moom mayeegu leen ko mais nag ay borom xam-xam ñoo jiite seen xaraka yooyu du ñoo xam ne ay xuttaax torox lañ ndax dañoo am ay kawaadir yoo xamante ni ay universitaire lañ ñoo xam ni jàng lañ ba am bépp niveau bu nit di am di toog ñu am alu xaalawul xaq ñu toog def ma di suula di waxtaane béréb sàngam lii moo fa am situation dëkk sàngam nii la mel di am ay xalaayaa naaxima ci biir dëkk yi Cap Delgado ku seen seetaan attaque bi ñu fa def xalaayaa naaxima yi ñoo couvrir attaque bi kenn mënul assurer que ni amuñ Sénégal xalaayaa naaxima en tout cas daal yàlla gën a aar gën noo musal mais lu ne mën naa am mais tamit Afrique seetaan nañ Mali seetaan nañ ko baax a baax dañu waroon Afrique yëpp dañu waroon ànd dem xeexe ji Daesh nu sa sama musulman pour mu jóg foofu parce que fi mu toll ci am doole
warul continuer di gën a am doole nii parce que bu gënee am doole du xaja ci diggante boobu il faut mu jéem a am yaatal loolu moo ko dugal ci mu dugg beneen loolu dong nag moo koy dugal ci mu dugg beneen réew gën a dem ba xëyut fi mu nekk moo ko dugal beneen moo koy dugal feneen moo koy dugal feneen moo koy dugal feneen moo tax en tout cas daal yàlla na ci yàlla gën a kii maa ngi dégg lu baax ci. waaw suñu Pape maa lay jaar non loolu moom jàpp naa ne mënut a nekk comme ça ñëw fii di basé wax yooyu noonu parce que situation bi moom amuñ fi daal xaw dina sax bi boo xam ne mën na leen mën a kii wala arab ba xas ba boo xam ne mën nañ koy bay seen tànk mais xam nga bu dee ñu mel ne ay France 24 ak yooyu xam nga seen intérêt moo menacé wu fii ci Afrique il faut ñu jéem a jaxase ay nit di jéem a kii parce que ñoom boo déggee ni ñu wax rek suñu diggante bi ñu bokk ñun ak Mali ak Mauritanie foofa moom ku xam foofu ni mel xam ne foofu moom loolu mun faa nekk suñu diggante ak Mauritanie suñu diggante frontière ak Mauritanie foofu moom mel na noo xamante ne bii loolu xëju fa moo tax daanaka ñu bëree bëri ñoom ñoo koy wax waaye ragal naa ni mënagul nekk mais dama teewut nag yaatu ñu sa sawal bu semine moom ñëpp war nañ cee jóg taxaw jéem koo yamale jéem koo tegal dag ñoo xam dayo ni ko fii nga yem xam nga ni ko fii nga yem mais bu dee ay attaques yooyu rek moom xaw jëmuñ ci xaay yi yooyu moom yàlla na ci yàlla musal waaye ñoom mën nañ ko def loolu moom yàlla na ci yàlla musal te musal nañu si te aaruñu te déwénu seen xel feneen daal moom ba jëm si waaye loolu moom yomb na leen moo tax en tout cas nee ko ñee di waxee moom ragal naa seen intérêt moom menacé wu wala yeneen kii mais ragal naa daal gisaguma situation boobu man nag sama xalaat laa wax rek nag teewul nii mën naa nekk leneen mën naa nekk loolu sama xalaat kese la. asalaamaaleykum aleykum armée bu Soudan ñoo xam ne rey nañ fukk ak ñaar ci ay civil blessé 7 ci ginnaaw benn bombardement d'artillerie boo xam ne miliciens yi ñu tuddee ad-Da'mu Sarih te mooy force soutien rapide bi ñoo ko amal ca noor ba ak ci sud bu Al-Fashir barab boobu wala ville boobu wala dëkk boobu ñoo Al-Fashir ca noor ba ak ca sud ba la amee ba fukk ak ñaar ci ay civil faatu nañ ci 7 blessé ci ginnaaw benn bombardement d'artillerie bu groupe boobu ñoo ay milices yi nekk force soutien rapide bi amal ko foofu. asalaamaaleykum correspondant bu Algérie rek nee na am na fukk juróom yoo xam ne faatu nañ ci benn bombardement boo xam ne Israël amal na ko wala mi ngi continuer di ko amal moom Israël bombardement yi nga xam ne mi ngi continuer di ko amal ci bande de Gaza fukk ak juróom yoo xam ne faatu nañ ci 12 yi nag mooy fukki ak ñaar ñi ngi faatoo ci digg bande de Gaza waaw information la boo xam ne léegi la wàcc yal na yàlla yërëm ñi ci faatu ñëpp yal na yàlla saafara ñi ci blessé yal na yàlla wallu waa bande de Gaza yal na yàlla toroxal Israël ak képp koy jàppale. Aliou moom maa ngi leen di ziare non tey moom sama xol dafa deex rek tey daal bu si Malick fëlee fii sëriñ xaw ma nan moom it fël mbokk mi moom dégg ngeen ko fam ngeen moom it ne groupe bi ñu xoromoo ngi fi nag bal seet ci waat li ngay dindi stress nee na xeer wu rafet sax bu mu fa des xeer wu rafet sax alhamdulilah image yi neex nañ ma lool bii mook beneen bee ma gis drapeau bi tàkk si yi neex nañ ma moom lii daal sëñ bi moom mooy tawfeex gi moom mu def jeexit yegg ci fépp courant bi léegi tey moom nga gis moom dëkk yu bari ñàkk courant moom yi moom buy am rek alhamdulilah yàlla na jëm kanam yàlla na gën a jëm kanam maa ngi leen gis ñuy def li ñuy wax xoddi ko bala ngaa lakk lañ nga xoddi ko de ci seen tool yi kii yaag yooyu sesam yaag bele baag yooyu noonu waaye yàlla na yàlla wala danga xam ne yàlla mooy xakim yàlla xereñ baal ba ña ngay jéem a xoddi ko de waaye tàkk laa ngi ñëw rek boo xefee oto yaay xaddi ñoom lay taal far benn nag ñoom ñu sol ndox wallaay ndeysaan ñu ngi nëbb nag di bañ a wax naan dee waaye lii moom da ngeen xam ne li ci dee kenn mën laax nu mu toll ñii Amérique leen ëpp doole te Amérique ñaataa fa dee ay dañuy wax rek li fi dee bëri na lool dañuy nëbb rek Israël moom ñoo mel noonu waaye yii émence moom dañ ko mën a tudd nëbb moom wallaay ndeysaan xam nga tàkk-tàkk li moom njëkkee ñëw man xam naa ne bu dee siwaatoon dana gën a doyaar bu ñu dee siwaatee nii xam nga Hezbollah moom dóoroon na leen ay bomb mu bombardé foofu yëpp waaye gëm naa ne lii
wala maa gëm ne am du doonu ne hypersonique yi missile hypersonique yi ñoo ko taal ah xam naa dañ ko jéem a ji waa Palestine de moom wala ñu ne Iran waaye nag Yaman daal laa gën a yaakaar ne bala maa gëm ne dóoruñu fi seen missile hypersonique yii mu far taal kii bi gaa yi dañoo mën a nëbb moom. waaw salaamaaleykum sama taw maa lay siyaat dana jox sama taw li mu pett kay lu mu pett kay bëri na trop pour na nii kay dañ doon wax naan tabaxu gasa waaye moom te bu paree ñaata milliards lay génn pour tabax waaye moom am na nijaay joo xam ne mën na nijaay moom dana ko tabax moom man kay oto yom gaara woon gasa yëpp lakk na wante avion yi muy bombardé kay laa bëggoon rek mu jot ndax dootu amati avion nit ñi faatu moom daanaka moom bu doon benn du génn benn lii ko faatu dana am nit ñi ci faatu da waaye benn du ko ci génn du dekk moom belee sa na ñoom moom malaakam moo tudd ñoom moom dañuy belee sa rek li ma ci bégg sax du tàkk lii dafay wane lu bëree bëri image bii moom drapeau bi tàkk nii lii day wane ne Israël dafa war a laaf Israël warut a taxaw Israël du réew muy taxaw comme que baaxoo ñi wanoon nañ ñu ko na baaxoo ñi defoon mboolem drapeau Israël buñ gis mu taxaw rek baaxoo ñi ñëw cof ko ba mu wadd nga xam ne benn drapeau pour mu taxaw Israël jafe woon na waaw drapeau bu taxaw rek ñu cof koo cof ba mu daanu loolu nag laa gis ne moom la nga xam ne kon Israël moom doonut réew muy taxaw te ku ne xam ne baaxooñ ay màndargaam lu bëri baaxooñ dafa bëri lu muy màndargaam baaxooñ saa yu sabee da lay xibaar moo xam mu lay tàgge moo xam mu lay yëgal ngént moo xam waaye saa yu sabee da lay xibaar boo gisee mu cofub cuuc xamal ne day fanqal borom kër ga lay fanqal waaw moom lay fanqal wala mu këfub saabu waaw yooyu yëpp ndax suñu borom bindul dara ci ndong mentam yi lu hasard lu mu def rek am na lu tax mu amal ko waaw cof gi ñu cof drapeau bi nag moom day wane ne moom xam nga ne moos la leen seen borom xam-xam yi doon wax rek ne Israël doonul luy yàgg doonul luy kii waaye loolu day wane ne Israël moom mooy raaf na ba noppi tàkk gii nag ñëw nag moom lakk lépp ba lakk nag jëmmi drapeau bi loolu daa am lu muy wane drapeau bu nekkoon ca kaw di folote ñu taal drapeau ba mu daanu Sénégal taal na drapeau Israël fii am ñu doon kii yàlla wan na leen ne li ngeen def laa àndal wallaay macha allah yàlla na jëm kanam yàlla na gën a jëm kanam waaw na mu leen defoon daal jamono yonentay jamonoy kii loolu noonu mu defoon waa niti Firawna ya yàlla na ko def sens contraire ci ñoom ñi wallahi yàlla na ko def sens contraire mboolem juróom-ñeenti mbugal yi mu tegoon niti Firawna yëpp yàlla na ko def sens contraire ci Israël teg leen mbugal yëpp yàlla bu kenn mucc ci ñoom waaw courant bi moom bu demee ba tàmbali tàkk moom léegi tey moom incha allah rabbi taala feneen ak feneen moom ba ca biir dëkk ba nag ndax lakk courant moom day répondre ba ci biir dëkk bi ba ci biir néeg yi ba ci biir kër yi fépp na fépp lakk rek barke borom Tuubaa eblaat drapeau bu lakk dafa am lu muy màndargaal xam nga fii mu ne Amérique seen lakk gi li muy métti man lakk gi xool naa ba lu ne lakk na ci waaye bu ne am na drapeau bu lakk man gisuma ko ci waaw Israël nag li tax seen drapeau bi lakk rek war boo xoolee rek nga def jàngat li fi daan jaar ak lii rek da nga ciy jàngat ne kon nii moom réew la moo xam ne moom du réew muy taxaw daal yàlla na raaf rek ndeysaan sa alhamdulilah yii de maa ngi koy ànd ak yow waaw maa ngi koy ànd ak yow de alhamdulilahi rabbil alamin waaw Israël réew mu neexal lijjanti la rëyinul territoire bi rëyut seen population rëyut seen population bi dañoo ragal réew mu neexal lijjanti la moom kay kanaan nijaayam moo lii rek waaye réew mu neexal xeexal la de Israël moom seen rëy gi dafa yàgg ci ñoom seen rëy gi daa yàgg ci ñoom de loolu nga wax nag am na ci koo xam ne maanaam waa ji dafa lakk ba xëm ba laa la wax nga xam ne loxo bi boo ne ko nii rek day damm lakk ba xam ñu ne daa blessé man nag ci laa ne nag ndekete kon ñii lakk ba xam dee ndeke mooy blessé ci ñoom xam naa rek mooy li sama mag bi doon Abdou Karim nee na ñoom blessé na mooy comme lii wala fi di wax naan daa làqoog faatu na ak noppalu na wallahi du caaxaan waaye yow tey moom damaa bég daal maa ngi ci bëgg ñëw sax de indi ci samay njañse waaye fi mu ne damaa bég ba xaw ma lu may wax ak lu may bàyyi rek yàlla na jëm kanam waaye nag comme loolu nga wax tabax gasama man moom fi mu ne lii nii ni ma ko gisee mooy li am Amérique moo fi nar a am rek wallahi naar yee ko nar a tabaxaat de lii lépp naar yee ko nar a financé rawatina Arabie Saoudite waaw yow xoolal comme Syrie rek tey jii nii durus yi seen taxawaay yu bon yi mu bir ne la ku yàgg a topp liñ doon wax lépp tey ñoom dañoo ñëw dëggal ko
waaw dañoo ñëw dëggal ko ne durus yi nii ñoom ñooy espionné ci biir Syrie mboolem chefu Hezbollah yi ñu doon rey ci biir Syrie yëpp ñoom ñii ñoo ko doon def waaw ñoom ñii la moom daal doy na waar wax dëgg yàlla doy na waar lool ñii ñu yées lañ ñu bon lañ fii mu ne ñoom fii mu ne ñoo nar a yàq Syrie nag durus yi ñoo nar a yàq Syrie sëñ bi drapeau Israël dafa wërta taxaw may wax ñuy jël seeni néew tet yàlla na leen yàlla àll rek non ñii baaxul Israël moom képp ku koy jàppale rek baaxoo biir baaxoo bitik. macha allah Serigne Mbacke Lo xasaayit ñu ngi lay siyaar baax kàddu yi am na solo wallaahi li nga wax dëgg la de drapeau buy lakk moom ak drapeau ñoom niñ ko fonkee waaw moom loolu moom mandarga la moo xam ne moom day wane ne rek Israël nekkul lu war a taxaw ci kaw suuf waaw yal na yàlla li suñu borom wax ci Alxuraan na fa dammarnaahum tadmiira yal na suñu borom defe noonu rek dañ jeex tàkk rek ci kaw suuf. waaw maa ngi lay siyaare bu baax xam nga Israël wax dëgg yàlla ñoom li ñuy doxee moo doon aw doxin daal ñoom respecté wuñ kenn ci àdduna bi te jàpp nañ ne fu benn Israël nekk àdduna bépp ñoo war a taxaw di leen xool ñoom moom ba tey gëm-gëm bi ne ci ñoom gëm nañ ne lépp àdduna bi ñoom la ñoom gëm-gëm boobu moo nekk ci ñoom fii mu ne nii tey jii nii soo xoolee mboolem réew yu bëree bëri dañ doon jël ay armes di leen yëg waaw xam nga ne France donc wallaay ñi doon sangoo deru bukki deru bëy ñëpp doon ay bukki ci biir gétt yëpp ñu ngi génn ñëpp ngay xam ñëpp ay feeñ waaw même Espagne fii mu ne taxawaay bi muy taxaw lépp it gis nga ko fii mu ne nii man daal doo comprendre doo xam daal loo war a jàpp rek doxalin ni daal man damay toog ba ci mujj man adduna bi ñii daal seen doxalin ni daal man doo comprendre mais pays européens ñoom ñëpp a yem waaw seen njiit yi nit ñi doxale dara baaxu ci dara baaxu ci. waaw boo gisee Serigne Mbacke Lo bon xafir la ko bon xafir tournée bu mu doon tourné gis nga gàcce gi ñu ci jëlee fu mu tourné dañ koy yuuxoo di ko daggal ay wax ju ñaaw di ko saaga muy jéem a fay di jéem a bañ te fekk gàcce koy bëgg a rey day bañ lu rek fi ni boo xoolee vidéo yi ci TikTok beeg foo tool da nga koy gis fu mu dem rek du am jàmm ndax xam nañ adduna bi léegi kenn mënu fee nëbbu dara seen mbon gi ñëpp ko xam léegi bu njëkk nañ doon jàppee Hamas naan Hamas ay terroriste lañ nga xam ne boobu bu adduna bi daawuñ xam lu xew ñu jàpp ne loolu mooy dëgg léegi nag adduna bi wees na foofu lépp la ñu xam ñoom lépp luñ daan nëbbu léegi daa feeñ seen gàcce gi ñu doon nëbbu lépp daa feeñ lépp ñëpp di ko gis moo tax fi ni adduna bi ñi am solo la ci adduna bi ñëpp leen bañ waxuma seen moroomi mbaam yi mel na ñoom mel ne président Amérique bi ñeneen réewu Europe yi nga xam ne ñoom lañu woo ñu accident wala ay Italie ay Croatie yeneen réew yi ñëw di leen jéem a dimbali ci lakk bi ñëpp ñoom lii dee war na rek ñoom ñoo occidentaux yi ñoo ma ànd yal nañu yàlla rëbbal. maa ngi lay ziyaare bu baax di la ndokkeel maa ngi lay ziyaare bu baax di la ñaanal jàmm ak tawfiix keroog de xaw naa laa jege moom waaye nag li ñuy wax rek léeg-léeg it tey day tënk goo xam ne da nga bëgg lu bari waaye doo ko mën moom xam naa ne su ma yegsee tey jumaa ji moom faaw ma yegsi fa incha allah rabbi taala waaw yàgg naa di la ko bëgg laa nag ndax da ngaa nekk ci biir jumaa ji waaye ndax damay def lu ci ëpp damay dégg nodd yeeg yennati jàngkat yi may dégg foofu ay léeg-léeg ma dégg fa ñoom sanru sëñ Cheikh Gueye may ñuy jàng ci suuf noonu maanaam déet seeblaat ñoom lan moo sabab lool ndekete yow ñoom fi ñuy jàng fi nga nekk ñoo jàkkaarloo ndeysaan su ma fa ñëwee naa la seet si bu soobee seen borom danaa fi yegg si incha allah bi doom Palestine bi mu fi ñëwee rek laay doog a xam loolu wallaay seeblaat maanaam da ngay xool daal da ngay mujj sa xool day jeex ba doo xam looy wax waaye Israël moom wax dëgg yàlla lakk gii moom wane na moom Israël amut wax dëgg yàlla wane na dëgg nag ne Israël moom amul moom waaw amut de ndax ak lakk moom saa su ne dafa am lu muy màndargaal waaw loolu sax du ma ko wax yow yaa ma ko gën a xam mboolem histoire yi fi jaaroon yëpp gis nga ko lu ci xew rek da ngay xam ne lii lay corriger mais lakk gii moom wax dëgg yàlla wuute na ak lakk yi fi jaaroon waaw lii moom wane na ne lii moom alkanday borom bi dëgg moo dal ci seen kaw yàlla na leen borom bi gën a alak waaw góor waay si ablaat man kay naka jekk ma ne kii ñu tukk alxuraan la de man kay xarkanam bi yàgg naa ko xool ci laa ne kii xarkanam bi yàgg nii ma ko jàngati ne xarkanam buy noote alxuraan la alxuraan dafa am rawxaaniya boo xam ne booy jàng alxuraan di ko noote rek doo ko yëg ci sa bopp nag waaye ku jàkkaarloog sa xarkanam rek dana xam ne xarkanam bii moom mànni na alxuraan xarkanam buy noote alxuraan la macha allah li ma lay sàkku daal di la ko ñaan mooy si ablaat bu ma fàtte benn yoon de ma fasaalee ci barke alxuraan
yéen kat yéen a tee àdduna bi de yéen a tee àdduna bi de bu du toon yéen waxatuñ ko àdduna bi tukki na bu yàgg wallaay yéen ñii di xëy di wàcce alxuraan bis bu set seen 28 boobu na ngeen ma ci dugal de ay waay si ablaat barki borom Tuubaa bëgg naa de c'est manoo alxuraan wax dama ko bëgg koo xam ne daal jéggi na dayoo fu ma gis nga def ko tool nag moom leneen lay doon moom li ma lay wax daal mooy bu ma fàtte benn yoon dee ma fasaaleen ndeysaan aw góor tooma moom koy lépp loo am rek ya sun borom la neex nit ki jël paako di rendi nit ki sax sun borom la neex bu ko neexoon paako bi bu mun ngaa rendi sa dof léegi waaw wante moom Israël moom li mu nekkee gars yi da nga ko see fekk si wante bu nga ko fekk see dana rek moom lenn ay xeexam mooy fay nit mu ñëw defal ko sabotage loolu Iran mën na ko moo ko dàq Israël foofu da kaa defoon wante bu ko si fekk see dana rek fii nag da ko see fekk si man kay ban génnee vidéo boobu ñu gis nit ñi na oto boobu ci port bi explose muy du commencé di explose laa ne di pexe Israël la wante Israël moom dana mos tegu noonu si ay fan réew ma di tàkk si laa ne yaa quelque chose loolu kay moo raw arme nucléaire de noonu la moom même bu Amérique bii rek tàkk-tàkk yi rek yaa quelque chose am nañu sax amul lenn luy xew sa amul lu sabab lépp lu xew rek sabab moo ngi si. siyaare waaw sama tooma affaire yi daal yéem de Sëñ Cheikh Gueye jëwrin maa ngi koy siyaare moom it gis naa ko fi sànq de maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak tawfiix sama tooma xam nga mbir yi dafa luus non li xew Iran moom neexut mais loxob Israël mu ngi ci biir ndax ñoom sax war nañ ko ba ne maanaam ñi nga xam ne ab espionnage bu mag boo xam ne dafaa nekk loon Mossad te Mossad moom Israël ko yërif waaw te da ngay xam ne maanaam loolu rek moo mënoon am waaye beneen ba ci tegu fii mu ne nii man Iran du ma ne lakk gi ne woon Amérique ak gi nekk Israël gii nii moom la waaye sama tooma man laseeru neexut waaye Iran arme bi mu doon wax naan yor naa lu raw nucléaire ki yam boobu sëñ bi affaire boobu noonu matees naa xoolaat ba xam lii la nax man kooku daa mel ne lim làmboo bëri na de te xam nga am na ci yenn kii yoo xam ne boo ko tiimalee ci benn barab bu yàggee da ngay jékki-jékki gis ko muy xuy su xëyee tàngooru ni muy tàng noonu day jékki-jékki rek mën a taal dara waaw mooy genre li ñuy wax mbéy boo koy kocceel noonu ni muy taale noonu mais Iran seen affaire boobu noonu ñu doon wane mooy seen genre laser boobu noonu te sa waay doon Palestine doon tooñ naan lii di niroo ko làmp ñaan sëñ bi Iran ay safar lañ de dañoo garaaw ci wàllu njàng te Iran dañoo ubbiku ci wàllu technologie wallaay dañoo ubbiku ci wàllu technologie te depuis bi ñu waxee ne am nañ kii yu gën a garaaw nu mu tuddati nucléaire biñ ko waxee léegi gis nga liñ teg ci table ji man affaire boobu depuis ñu teg ko ci table ji ak léegi nii rawatina radar yooyu noonu ñu teg te dafa am façon radar yoo xam ne boo bëggee détourner ngelaw li am na noo koy détourner man daal Iran mi li tax gaa yi tëbaka daal xam nañ ko de ni ma gisee ni Israël 24 heures sur 24 Iran Amérique tamit di bëgg a rey boppam gëm naa ne nag lu am lu ne yàllaa ko dogal waaye léeg-léeg dafa am yoo xam ne moom li alxuraan wax rek summa attabi' sababan waaye daal xam naa ne daal mi ngi noonu rek daal yoo xam ne moom doon na dut baaraam daal waaye daal luus na daal waaye Iran mi ko yabu jéem a jàmmoog moom de loolu daal laay wax man daal damay junj rek di wax nag waaye man daal tudduma dara waaye Iran mii ma gis ko yabu jéem a jàmmoog moom de wallaay waaye xam naa ne yor nañ arme yu garaaw te technologie bi dafa avancé waaw loolu nag dafa mat a bàyyi xel technologie bi dafa avancé waaw te Iran am na attaque kii yu mu doon def ci wàllu artificiel am na attaque yoo xam ne defoon na ko Grande-Bretagne def na ko fii nga xam ne mooy kii Mossad bi nekkoon Pakistan ca la leen bombardé def na ko Israël ay maintes fois te nag fii mu ne nii am daal day na war xam naa ne daal tey moom wax ju lëndam rek laay wax moom damay lëndamal rek waaye daal xam naa ne Iran mi daal ku yebu
yebu jéem a laa mission ak moom te jàmm ak moom de loolu daal laa xam. waaw Sonko duru si kay tarixa la duru si moom daanaka mu ngi ñoom ay julli lañu gëm na yàlla yonent wante seen di boobu ñoom daal duru si la ñuy wax kon nga ne siya na sunne na murid na xaadir yooyu la rek wante moom xam naa ne moom doy nañ waar lool. xam nga sama toomaay dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci Iran dafa yor paaka ñaari boor xam nga yenn réew yi ci bëri paaka benn boor lañ yore Iran dafa yore paaka ñaari boor Iran dafa aay ci wàllu arme ni mu aayee ci wàllu arme ba jaaxal ci ñu bëri ba am missile yoo xam ne sax Amérique amagu ko Iran noonu lañ giraawe ci tur yàlla fii mu ne Iran mooy réew mi sut ci wàllu ismulaayil ahsam Iran moo ci sut ci àdduna bi à part Iran mën nga ne Sénégal nangam ak yeneen réew yi Sénégal Mauritanie waaw mais wàllu ismulaayil ahsam Iran dañ cee yéeme te fii mu ne ismulaayil ahsam da nga dem ba am ijaaba boo xam ne tey jii foo bëgg a taal soo defee la ngay def boo ne barab sàngam nangam da nga ko bëggee mu amee noonu te Iran yàlla da leen a may de man daal xam naa ne lu ci ëpp nag ñu bëri booy wax dañuy jàpp ne da ngay wax ngir bëgg a yëkkati Iran wala yóbbu Iran teg ko ci kaw ñëpp du demi fekk demiwul noonu yow réalité yi day am loo xam ne da nga koy xam ni nga koy xamee ñenn ñi duñ ko xamee noonu su ko defee ñu nga xamul ne dañuy jàpp ne da ngay defal Iran promotion fekk demewul noonu waaw te ñun li ñuy wax chaque jour muy man muy yow muy keneen ku mën a doon ñu nekk ci biir alximi yëpp li ñuy wax ci Iran ñi nga xam ne ñoom siifuru loon ni ñu ko war a gëmee rek mooy da ngay xool réew moo xam ne dañ ne yow yaa yor puissance mondiale bi te 24 heures sur 24 yow ci Iran ngay wax noo jéem a nekk naan damay négocier ak moom ci lii damay def ak moom ci nii te ba nga dalee ne da nga ko song guerre ba léegi da nga koy waaj rek waaye defoo ko waaw ba nga ko dalee wax ba léegi defoo ko waaw la tax ñu bàyyi fi Iran songoon Irak xam nañ ne Iran moom ku dugg ak moom ci guerre soo noppee moom bu dee puissance mondiale nga dootoo de say dongo moom say dongo yëpp ay roos waaw boo ko faagaagalee say dootoo de say dongo te loolu nag dafa doon lu mat a bàyyi xel lu tax Trump ñëw mere waa Irak amul dara gis na ne bi mu demee bañ tegal ko dëgg li xew Irak bi mu ko gisee dafa xam ne ñoom guerre biñ attaqué nañ Irak dëgg la éliminé nañ Saddam waaye ñoom dañoo perte carrément li tax muy siisu mboolem autorité kii yi amoon biir ci banque dencoon seen xaalis ci banque anglais yëpp mu ne teg naa ci loxo xam na lañ leen fa won te Iran ko ëpp doole kon bu doon Iran fu mu jëm dañ fay jaare farfaatu te boo gisee fii mu ne wallaahi ñu bëri nag duñ ko nangoo wax ci yenn bi dañuy ñurumtu noonu bàyyi mais guerre bi mu geeroon Amérique guerre bi mu geer ak kii daanaka ci la jóge daanu mën naa ne Amérique daanaka guerre boobu noonu ci la tàmbali nag ñuy gis ay faiblesse am foofu la tàmbalee muy guerre bi mu geer ak Irak bi mu jógee Irak ba tey ci la ay mbiram yëpp tàmbale yàqu li mu deele Irak du ko wax mer moo ko fa jële woon ba tax mu doon jàpp journaliste Al Jazeera yi di leen rey lu mel noonu doon ko sabab ndax dañ fa perte gu méttee métti moo tax doy na waar. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daara li mu maa ngi nii den siyaar baax alhamdulilah te yow damaa yéen daal moo tax waaye yooyu mu njëkk yem de xam naa ne gars yi Israël di ko bëri na noonu de Israël de xamoo nekk seen noonu ni ñu bëri ay waaye daara ji waay am na ñoo xam ne seen ñaan yi moom xam naa ne moom damay ñaan gi moom day jaar ci lam yu jàll rek waaye ci xol ba lañ ko tibbee moom subhanallah gars yi am nañu mer de seet maa ngi siyaar ñëpp rek di defal seen taxawaay yi ñëpp alhamdulilah waaw wane ne seen ñaan day ngànnaay la de comme sallallahu alayhi wa sallam moo ne adduhaa silaaxul mu'min bu leen ko xeeb de waaw du jaagi ni tëpp jaag bitt jaag yam nii ku yeex Sénégal gi la bàyyi ko de te yéen waa daara ilmu bu leen ci xeeb seen bopp kenn mënu leen ci xeeb bi de seen ñaan day alhamdulilah adduhaa de moom yaasir de ñaan day jeexital alhamdulilah yàlla dégg leen. sama toma Iran du ko ndaw de moom kay kanaa gi co ima xamee ni bi Amérique ne da koy songo jo avion yi ngelaw li cruise la yore ngelaw lu métta mett dañoo dugg ngelaw lu métta mett ba ñoom ñëpp dañoo faatu avion yi daan toujours boobu lañ ko gëneel Iran du ko ñu lii saa gi ne nu mu bëree noonu la baatin bi bëri du ree mu ndaw de wallaay du ree mu ndax ay sëtu yonent yu dong fa nekk.
Assalamualaikum warahmatullahi sëriñ yow réeloo nga ma fii de nga ne nga ne benn kii quoi nu nga ko wax noonu israélien bu lakk ba xëm gars yi ñu ne loolu dafa blessé ñooy immortel la ñoom duñ dee ñoom duñ dee quoi yow te wala ree vraiment ba sonn nga dëgg de billahi wallahu taala dañoo ñëwee yàlla ma gën a dëggal li nga wax sax moonte yàlla ñu ko njëkk a wax ci alxuraan tant que ñu yoon wa ñu nekk ñun fekk si wuñ ne si yoon woowu duñu musa nawlu Mahmoud Abbas mii di jéem a bëgg-bëgg lu Israël la Israël xooluñu ko sax billahi bu Israël amoon luñ bëgg dañ koy kil teg ne rey ko lañuy def teg ne doxal toppatoo wuñ ko sax moom mooy jéemoon na di leen bëgg-bëgg lu wala yu mel noonu waaye ñoom bëgguñu ko sax xalaatuñ koo bëgg sax ñoom jullit si wàllu luñ bëggut ñoom waaw ñoom seen bopp rek lañ bëgg muy chrétien bi muy ñoom bëgguñu kenn seen bopp rek lañ bëgg waaw bu ñu tegoon jullit bi ak chrétien bi sax jullit bi la ñuy jël faf ba chrétien bi la ñuy jël bàyyi jullit bi ñoom jullit leen gën a bañ jullit mënuñu koo xajal seen xol yi muñ taxawee président jullit yi nag di leen jox loxo di leen tàpp nga foog ne bëgg nañ leen fekk bëgguñu leen lu toll na tarafatalaay Israël lu mel na ñoom ci mbon yàlla sàkku ko yàlla moo njëkk a xam ñan ñoo yaxut yàlla moo njëkk a xam ñan ñoo yaxut dëgër bopp gi yaxut moom yàlla sax daf ñu ko wax yonent yàlla Muusa fii la leen ne toog leen xaar ma ñu dem ñu yonent yàlla daal di dem woon leen ginnaaw ñu jaamu am nag fii lañ toog ñu ne yonent yàlla Muusa luñ bëgg mooy ay na laa jaxaratan nga woon ñu sa borom bi yàlla rey leen yonent yàlla Muusa ñaan ba yàlla dekkil leen buñ leen yàlla dekkilee si leen gën a weddi yàlla fii la leen yonent yàlla Muusa ne leen rey leen nag ñun topp yonent yàlla Muusa naan kon man nag la ñuy rey bu zoo nag mboq ak buut mel ni ba yonent yàlla sonn ne leen non vraiment ñii dañoo bon dégg fii la leen yàlla sujjóot loo ñu bañ mu jël aw doj daal di leen koy tiimale loolu yëpp jaar na fak bani Israël lépp ak seen mbon ak feneen ak yeneen yoo xamante ne nii ñu ko naree wax fii lañ fanaan ñu ngi koy yàlla na leen yàlla alal. waaw Sonko maa ngi leen di jox sa wàll duru si kay dañuy font damaa xam ne seen benn combattant bu faatu ñu jël drapeau Israël teg sa kaw kafaatu subhanallah. sëñ Malick maa ngi lay siyaara bu baax siyaar doomu Palestine ak Serigne Thioune ñoo ngi lay siyaara bu baax bi kay ñaanam gi sëñ Malick ñaana xeer wu rafet bu mu fa des xeer aw xeer woo xam da nga koy xool xam ni lee aw xeer la moom bu mu des ba Israël ma ne ñaan boobu de waaye moom ñaanam gi taw pétrole bu ànd ak ngelaw lu gën a gaaw oto de xanaa loolu moom daanaa deesu ko fay tubaarkàlla gaa yi day daa mel ni bari ñoo xam ne maam si bu ñuy ñaan seen xol day jeex sax waaye mbir mi daa doy waar loolu wallahi laasim boo xoolee image yi am fële ca Palestine nga xam ni yàlla de xam naa ne buur bu maandu la de yàlla. ñoom moom ci ay caaxaan rek lañ nekk dama xamul leen dal na ñoom loolu durus moom aw tarix la aw yoon la wala mu deew noonu borom na nañ de ñoom est-ce que ñuy xalaat dama xalaatuñ de wala ñoom man ci adduna bi daal doo comprendre dara. waaw maam Thierno maa ngi lay siyaare ba yaa ngi ci jàmm bu baax di la ndokkeel di rafetlu kàddu yi am na solo maam Thierno doy na waar Israël day ñi ngi noonu rek de ñoom day sëñ doy waar lañ def bon nag ba jéggi dayoo seenu bon moom foo ko takk weesu na ko dama gisee seen maa ngi jégglu ci reetaan yi li ma bëgg a wax ma xaw a xorom ba ma gisee police bi di jéem a nekk lu sëñ bi di jéem a kar nag yi gaare otom nag di jéem a taxaw naan dafa ni nag yi ñëw rañaan ko mbëkk jàll ma ne lii day ba tey beneen settantal a ngoog comme que suñu borom dañoo sant dañuy dee leen dox ci kaw suuf tey settantal beneen settantal a ngoog nag man de dama sama xel daal di maa ci suratu Baqara rek
loolu nga doon wax ci nag wam leen doon reyloo ñu naan nu mel nii ak nu mel naa sama xel daa demaat ci nag woowa rek comme ko gone gi nga xam ne moo ko moomoon moom dégg ndigal ak dégg ndigal ak bañ a fettirlu ak wàcce boppam ak nangu ndigalu sun borom moo ko tax ba sun borom fayee ko loolu waaye daal nag bi moom bi ma gisee mu riñaan waaji laa ne nag wala daa ñëwoon moom doon firndeel waaye nag wii day gëm naa ne firndeel lii mu ñëw rek mbëkk police bi mu dem fële mu continuer doxam ma ne nag wii de day wane ne nag moom liy jot na nag fii wane nag moom alag leen ci faw ci bépp fan ndax alkane nag moom ñeent yi rek la suñu borom di alkane suñu borom moom benn mu alag la ci ndox wala mu alag la ci sawara wala mu alag la ci suuf waaw wala mu alag la ci ngelaw waaw te yooyu yëpp alkane loo xam ne ñoom ñii mos nañ ci mosati waaw moo tax nag ma xam ne alkane lii ñëw nag moom di ngelaw li moom danañ ci jël seen wàll ba mu doy sëkk danañ xam ne lépp dëgg la incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah. andi jëm Tuuba maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm sutura ak tawfeex ci sax dàkk siyaare mboolem ñi ci biir kër gi ñëpp rek bàyyiwuma kenn di siyaare ku mel ne Serigne Ababacar Gueye di ko ndokkeel siyaare mboolem ñi ci biir kër gi ñëpp rek bàyyiwuma kenn mbokk yow mi nga xam ne yow daa indaale sa numéro déglu naa sa kàddu yi waaye nag li ma ciy wax rek xam naa du ma ci dellusiwaat sax waaye damay wax rek di la bàyyiloo xel ne man day xàmmee ma kii iranien la xàmmee ma kii nangam xam nga lan lay ràññee ci nit mooy naay dégg rek saw laa miñ di wax laa ilaha illallah considéré naa la ab jullit beneen ba ci des nag yaa ngi koy pratiquer ak pratiquer wu ko nag moom maanu ci sa diggante ak sa borom ndax an ni fàq moom mooy jàngoro joo xam ne benn jullit mënu koo saafara fépp nga koy fekk amma bu dee ci pas-pas nag kenn du dugg ci pas-pasu jàmbur di ko lal ñoom lan nu fas ak lañ ñàkk a fas moom loolu moom du ma ko toppatoo du ma ko lijjanti ndax la ñu fas du man la ko yàlla di laaj ki ko fas la ko yàlla laaj ëllëg bu ko taxawalee jullee nga ci ñoom ak jullee woo ci ñoom it loolu it du sama mbir ndax boo julli bu jotee nga war a julli te julli woo kooku yow sa diggante ak sa borom la du man mii wala iranien bii lan lay laaj ndax sa julli gi baax na wala baaxul déedéet loolu àtteb suñu borom la suñu borom moo ko sañ ci jaamam xam nga lan laa ci fare woo li alayhi salaatu wasalaam waxoon min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la yuhni amma dañuy saaga saxaaba ak saaga wuñu saxaaba fi ma tasee ak ñoom dafa dend ak ñoom lépp dégguma liñ ma daan dégte ci ñoom daan wax ne ñoom ñooy def nii gisuma ko ci ñoom amma nag yow miy seede lii ci ñoom nga jëflante ko ak ñoom ñëwoon la ko loolu bu la neexee nga téye ko sañ nga ko waaye bëri na luñ ma daan wax ci ñoom gis naa ne ak la nekk ci ñoom safaanoo na lool te sore na lool ci diggante Shi'a ak Wahhabiyoon mutasawifoon yooyu yëpp xam nga man lan mooy soro si boo ne ab jullit nga rek yow rafetal njort ci sa meneen mbokkum jullit fan la ngëneel di amee mooy saa yoo jéggee siraat yegg ca yegg waaye nga gestu gisoo ko bu boobaa nag sañ ngaa namoo foofu la ñu namoo foofu la ñu xam ndax yow jaam bi yow li ngay def yàlla nangu na ko wala nangu ko jaam bi jaamu gi ngay jaamu yàlla yokku ko dara wàññiwu ko dara ñàkk koo jaamu ak jaamu ko yokku ko dara wàññiwu ko dara yàlla moom àjjanaam moom sawaraam kum cooy dugal moom la sopp donte ne nag tër na yoon woo xam ne dana nañ ca jaar ku ca jaar mucc nga ku ca jaarutin nag ëllëg yàlla moo yeyoo say mbir ngir atte la mais pas moromum jaam mu taxaw ngir ne nangam loolu moom ma lay wax nga ba ko xel beneen ba ca tegu nag li ma xam ci ñoom mooy ak mbaax ak bëgg xam-xam iranien yi li ma xam ci ñoom mooy baax ak bëgg xam-xam ak bëgg jullit ñëpp jariñu ñi nga xam ne xam nañ ne ku leen déggal jox leen bopp lu bari lu doon lënt ci jullit ñi doon metti ci jullit ñi dana saafaraw ñooñu nag ñoo jóg ngir bëgg a yàq seen der te sëñ bi bu dee wàllu Iran nag dama lay wax ne la nelawuma ci dama cee yeewu jaxaran
xam ñoom ñooy lan li ñuy wax naan ay taqiya nangam yooyu yëpp nelawuma ci dara mais Iran ñu ma naw lañ ñu ma respecté lañ ñu ma bàyyi xel lañ ci bëgg gun bëgg xam-xam ak doyloo gun doyloo xam-xam bëri borom xam-xam yu jóge fii nekk ci seen biirum réew jànge fa xam lu bëri ci ñoom ñu leen di fréquenté te ñi nga xam ne dem nañ ba ci seen biirum réew di fa dund xam fa la ñu xam wuute naag lool yéen ñi naan damaa tase ak ñoom ñi damaa tase ak ñoom ñi amaa nag foo fekk ñu baax am na ñu bon ñu ne ca wet ga waaye nag li nga bëgg a jàpp yow jàpp ko waaye man bul ne yow li nga jàpp nag mën naa ko jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi maa ngi lay nuyu di la siyaare di la jaajëfal waaye loolu am nga ci président moom ci bu lay neex waaye li ma la bëgg a wax nag moom di la ko wax di la ko laaj biir muy li ñuy wax addinu nation jamono bii nii man awma problème ak science ndax gëstu naa leen bu baax a baax yàgg di leen gëstu nag ay at waaw lu ëpp 15 ans maa ngi leen di observé di leen xool xam ñooy ñan mais dama dem ba xam ba découvrir bari na téere yu ñu leen di askanale yoo xam ne ñoom binduñu ko téere yu bari ñu ngi koy askanale science yi binduñu ko téere yu bari ñu ko bind yahudi lañ téere yu bari ñu ko bind yahudi lañ te loolu it maa ngi lay wax nga bàyyi xel ne bari na téere yu ñuy askan alhamdulilah maa ngi jégalu bari na téere yu ñuy askanale ñi nga xam ne ñooy science yi ni ma ko waxee sànq ni ñoom binduñu ko te téere yàgg nañ ko bind di ko askanale nit te fekk kooko binduñu ko ñu dem ba gëmloo nit ñi loolu ne loolu moo sax te loolu saxut ay jamono mooy dem ba weddi ko lii ñuy wax naan ay ñi dañuy saaga saxaaba yi loolu man mënuma ko loolu yàgg naa ko dégg gis naa ay téere yoo xam ne doon nañ leen ko askanale mais bëri na ci yoo xam ne ñan koy askanale ñooñu sax waxtu wañ naan ñoom ñoo ko bind sax day fekk jamono ba téere bee génn fekk ñooñu dundutul te da ca bëri lool jamono bii may waxee ak yow yaa ngi dégg bëri na téere yoo xam ne ñu ngi koy bind di ko mool di ko askanale ci turu ñenn ci ahlu sunna binduñu ko jamono bii may waxee ak yow nii loolu demal nga gëstu ji te ay yoxoot ñoo ko bind ci at yi ñu génn nii jamonoy corona bi mu amee profité nañ bu téere yi bëri bind nañ ko jamono bii may waxee yow bëri na téere yoo xam ne xëy na da nga demaat tuuti ñu dégg ci lu bëri yoo xam ne américains yi ak Grande-Bretagne ak yahudi yi ñoom ñoo maase bind seeni téere def ko noonu ngir tas ko ngir muur ko muy ci alquran ak muy yeneen téere yoo xam ne dañ ko indi mu ànd ak yeneen pas-pas yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy màbbu diine te xëy na li ma lay wax demal nga gëstu ji ci kanam tuuti da nga xam ne loolu moo gën a doon priorité ñun jullit ñi ñu war a def faire face ak loolu nga xam ne ñi bokkul ci diine ji ba noppi di bind ay téere di ko askanale diine ji ñooñu lañ war a def faire face jàkkaarloog ñoom pas ki nga xam ne moom lu métti gëm na yàlla gëm bu yonentam te mi ngi julli di pratiquer diineem pas na kon naan ay man li nga gis ne yahudi ñoo ko def bindoon ay téere di ko ba nii may waxee yow boo nee sixa yi fii mu ne nii demal biir Iran googu ngay biir Iran ci jëmmi boppam am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay sixa la ñuy tuddoo te ku leen tëraloon Ali Khamenei bii nga xam ne moo jiitee guide suprême bi ñu rend ko kon man awma problème boobu ndax man damaa jëlale li nga wax ne dangaa ràññetle man xam naa xàmmee ràññe xam lu ciy dëgg xam lu ci du dëgg yàgg ci gëstu nag sama dund gépp yi ma def ko ci loolu mën naa ne kon dèjà li may wax man xam naa ko doonuma rek koo xam ne dama tëb nii rek di wax ni di déedéet bëri na ci yoo xam ne moom wax dëgg yàlla daanaka damay wax nii rek ngir ak laaye biir waaye lii ma la wax nii yàggatut ci kanam tuuti da nga ci gis lu bëri te newut ci sunu ginnaaw ci sunu kanam la nekk